salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. ñu ngi nuyu mbokk muridillahi yëpp di leen siyaare baax a baax a baax di sant bu baax suñu borom tabaaraka wa taala ci jotaay bi nga xam ne moom la dogal ci ak mbaaxam ak ci yërmande maam ñu fekkee ko muy jotaay boo xam ne naka jekk rek suñu mbokk muridillahi ñu ngi def ay pas-pas ak ay pëseef di ko taxaw bu baax lu jamono xat-xat-xat ñu jógee foofa sant ko fu sori ñëw bàyyi itte yi dagg soxla yi wan ginnaaw lu bari ñëw daal koy taxaw ngir jëmmi yàlla ak rasulillahi ak gën a feeñal bu baax a baax baax liggéey bi nga xam ne Serigne Touba doon na ko liggéey ak feeñal bu baax liggéey bi nga xam ne Serigne Mbacke day ko sell gi maanaam mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko liggéeyal baax suñu borom tabaaraka wa taala muy taxawaay boo xam ne maanaam sëñ bi yëg na ko bu baax ndax nii rek la ko diglee woon fu ñu toll rek maanaam ñun mbokk muridillahi ñu dajee def ay waxtaan ak soñante yu am solo su boobaa nee na dana am xam-xam yoo xam ne maanaam dina wàcc ci suñu biir muy xam-xam yoo xam ne maanaam kenn ku ne di ci mën a gindi sa morom bu baax a baax a baax mas naa wax tamit am na leer yoo xam ne mënta wàcc seen dënd lu dul rek maam da ngeen def ay jotaay toog di waxtaan kon lii wax dëgg yàlla maam ndigal la lu bàyyi ko ci sayxu bi loo xam ne maam naka jekk rek maanaam am nan ko kon moo tax jar naa sant yàlla bu baax ci képp koo xam ne fekkee nga ko teewee nga ko ñaan suñu borom saxal ñu ci bu baax te gën ci dëgëral moo dem ba nekk liggéey boo xam ne ñeneen ci suñu ginnaaw dañuy ñëw di ko taxawu tàmbali bi nag man nga gis mu néew lool waaye liggéey bi suñu borom nangu bu ne ba ca kanam danga gis ay mbooloo maanaam di ko taxaw loolu lépp ñu ngi ñaan suñu borom boole ci suñu jotaay yii nii soo ko defee fàttali bi nga xam ne moom la Serigne Fallou Ndiaye doon jàng wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin kenn ku ne rek gis na maanu bu baax ni sëñ bi nii tey mbir yi ba nga gis sa bopp baax a baax ci juróomi noonu yooyu mu doon wax muy bakkan ak bànneex ak àddina ak seetaane ak nit ñi kenn ku ne ci ñoom doon koo xam ne daa taxaw ngir gàllankoor doomu aadama ci jëm gi mu war a jëm ci diggante ak boromam tabaaraka wa taala fi nga xam ne moom lañu jëmee suñu setantal mooy wax gi mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu maanaam ñu ñëpp nan ànd jàpp ci gumu su borom gi te buñ teexali ko loolu nag maanaam maa ngi koy gën a jëmee bu baax ci ñi nga xam ne dañoo gindeeku ci laa ilaha illallah daal di gindeeku ci muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di gindeeku bu baax a baax a baax ci Serigne Touba muy liggéey ko du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaam suñu borom di liggéey ko du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ngir loo xam ne day gën a dëgëral suñu diggante ñun ñëpp jàpp nañ ci guum gi waaye loo xam ne day tax maanaam ñun ñu gën a dëgërante maanaam comme suñu biir yooyu dafay am solo ndax seytaane dafa maanaam daa bari doole day fekk ñoo xam ne dañuy jàpp ci habdullahi almatin dañuy jàpp ci guum yàlla gu dëgër gi waaye nga xam ne du ñëw ne la bàyyil guum gi maanaam du ko man ndax kenn ku ne am na lu def ci yow du dëgër lu leer naññ ba nga xam ne maanaam téye nga guum gi bu dëgër ba xam ne maanaam li muy gumu su borom gi li mooy maanaam gumu mucc gi mooy gumu raw gi mooy maanaam texe gi ku ci jàpp rek dem maanaam da nga koy xam-xam gu wér ñu nital la ko jàngal la ko wan la ko ba nga gis ko léegi nag loolu seytaan du ko mën a dindi comme ci yow ndax am na loo xam am na fi mu egg ci biir doomu aadama maanaam seytaan maanaam muñ ci dara faaw rek loolu comme day dem waaye ci suñu biir ñun maanaam léegi-léegi bu am na yu muy bëgg a dugal comme ci suñu biir la koy jaaree nga xam ne ànd gën ànd di dox ci yoon siraat mustaqim ànd gën ànd ci gindi gi ñu su morom gindi léegi maanaam daa bokkuñ ci li koy dëgëral mooy maanaam dimbalante nag buñ ko waxee day doon lu yaatu maanaam dimbalante ci xam-xam ndax faxoo kullu si ilmin alim maanaam koo gis mu xam rek am na ko sut fi ne ñun ñii ñëpp rek maanaam gin nañu ban xam waaye nag dañoo sutante nga xam ne maanaam tollu woon mbir yi maanaam comme tollu wuñ ci loolu nag coobare su borom la su borom maanaam moo tërale mbir yi noonu waaye léegi ci biir ñàkk a tolloo googu nag maanaam si la ñuy gindantee si
dimbalantee da ngay gis maanaam ku wax rek bu keneen ñëwee rek mbir mi day gën a leer ci yow day gën a jéem leer gi maanaam comme day gën a yokku loolu ci tolluwaay la léegi su ko defee bokk na ci dimbalante mooy maanaam ñuy dimbalante comme ci xam-xam maanaam comme diggante soo gisee sa mbokk muridillahi boo xam ne kii borom pas-pas la borom pësif la ko jàmbaar la ni nga mel ci yàlla ak ci rasulillahi ak Sëriñ Tuubaa mel ko Sëriñ Mbàkke Abdullahi maam leeral na maam moom noonu la mel waaye nag dafa jaawale maam dafa am comme ci num jaawale dafa am maam comme ci num juum kooku da nga ko war a xeetale comme ci xam-xam dimbale ko leeral ko xamal ne ko maam du nii waaye nii na soo defee maam yi ñaar ngeen ànd daal dox ndax moom loolu rek la bëgg maanaam ku ko xeet la ku ko dimbale rek ak ku woon na ko nii la rek loolu la bëgg saa yoo ne ko nii la rek day bàyyi lam jàppoon daal di maanaam comme daal di ànd comme ci yow kon léegi dimbale ci xam-xam maanaam méngoo benn ba des mooy maanaam dimbalante ci maanaam am nii mooy comme ci ma infaq fi sabilillahi maanaam dimbalante comme ci am ndax boo xoolee ni nga xamee noonu la njàppandal yi di ñëwee noonu la jafe-jafe yi di ñëwee waaw maanaam ni ngay gisee doomu aadama di dund di am ay njàppandal comme ci adduna mbiri di jàppandi maanaam ku muy dund noonu la demee ba mu ay jafe-jafe comme daal kee dab te léegi jafe-jafe yi fii ne mën naa gàllankoor ci xolu doomu aadama ak ci xelam ak ci ruuxam lu bari fii ne da ngay gis benn murit boo xam ne dafa wax ne maanaam moom bu amee jafe-jafe du mën a jaamu yàlla kur gi sax maanaam daf koy teg ndax mbir mi day sànq xelam ba doo xamante maanaam naka lay def kon kooku maanaam dina baax lool dina am solo lool maanaam comme daal koy dimbale fi ne kon loolu la day wéy ne kii nii maanaam comme day wéy ne maanaam nit am na fu muy toll ci ay jafe-jafe da nga ko war a xeetale moo tax infaq fi sabilillahi dafa am solo day indi taxabub maanaam dañuy wax bëggante ak soppante daf koy indi nit ki nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay xat-xat maanaam comme ñaat koy yëg xam ne diw sàngane mi ngi ci nangam mi ngi ci ay jafe-jafe nangam te nangam ko moo ko mën a faj léegi ñu ñaaju dajaloo dimbalee ko comme ca loola ma ca génn daal eggal ab doxam fi loolu dafa am solo maanaam kooku defaan nañ ci biir xolam leer gu bari dëgg la li ñu gis ci sëxër am màdd comme nga ko jox nii maanaam comme lañ ko jox ci màdd nga yëkkati jox ko waaye nag ci xel su borom maanaam moom leer lay sotti ci biir xolam dina gën a am ak sopp ci ñi ko yàlla booleel dina gën a téye maanaam ñi ko su borom booleel dina tax mu gën a am ak yow ak bëgg ci ginnaaw gi mu génneeku ci suñu borom tabaaraka wa taala loolu mu indi woon yu bare rek ci mën a yonte bi salaa salaam maanaam baytu maal muslimin loolu moo ko doon ak mbir yu bari ngir maanaam dimbalante day tax ñun ñu gën a mën a ànd bu baax day tax maanaam comme dund gi gën a mën a am solo kon day gis ne maanaam dimbalante comme ci xam-xam li muy jariñ dimbalante comme tamit ci wàllum am tamit maanaam loolu lay jariñ nga xam ne ñaari tomb yooyu maanaam ñaari tomb la yu am solo yoo xam ne maanaam buñ ci gënee taxaw gën ci góorgóorlu maanaam mbir mi dana am solo lool fi dangay gis ay nit ñoo xam ne dana am yéene yi ngir fekkee comme jëme jotaay yi xadara yi maam ñuy def maanaam mbokk tal bi am na murid la yoo xam ne maam ñi ngi koy gis am nañ yéene yi ngir fekkee ko waaye fi buñ xalaatee maanaam buñ bàyyee nangam ñëw rek après lan fay fekkaat rek maanaam pour ñu ñëw day xaw a jafe waaw kay te fii ne ñooñu am nañ pas-pas am nañ passif ñu ngi liggéey ñu ngi yëngatu ñu ngi def comme dañ ko def lépp waaye dañuy gis maanaam ku leen dimbale waaw moo tax léegi suñu mën a fexe ba gën a dimbalante comme suñu biir di gën a taxawante comme suñu biir ci xam-xam ak ci wàllum financement maanaam dana am solo lool ndax loolu boo demee ci comme ci rasulullahi ak saxaaba yem yar da nga fay fekk nga ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa ak muridullahi yem yar da nga fay fekk ok moo tax loolu tamit maanaam lépp loo xam ne nekkoon na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi maanaam ñu ñëwaat fekk ko ci Sëriñ Tuubaa ak muridullahi asada yi mu àndoon maanaam maanaam lu war la ñun tamit comme yaa koy fekkaat fii waa kay waaw moo tax comme ñaari tomb yooyu daal gis naa ne maanaam luñ ci gën a mën a taxaw rek dina gën a am solo leen di des tamit lim doon wax ci noonu yooyu nga xam ne noonu bu sëñ bi egsi rek dégg nga maanaam lam la ca wax bu ñëwee ak comme kàddu yi ngay jàmbaaroo ak moom ak la nga koy wax ba mu doon lu doyadi ca sa kanam loolu lii tax maanaam nga mën koo wax ci sa biir xol ba noonu bi maa mën koo dégg loolu doon ku boo ko dóor mooy day fekk maanaam nga téye ko maanaam comme ci ndigal yi waaw maanaam li tax boo waxee seetaane dégg xam ne yow mii wax nga te li nga wax ak leer la comme gu ko dóor nga xam day mën ne turu yàlla bi nga si kar xam nga sëñ bi mas naa wax daal ne maanaam seetaane fi ne ba leen kas foon ba wan leen comme seetaane yaram yëpp ay góom la
ndax lan ndax comme tur yàlla yéen si kar daf koy maanaam daf koy jam waaw daf koy jam bu baax a baax a baax yow tamit kàddu leer gi nga génnee maanaam noonu lay mel ci jëmmam moom léegi su ko defee ngir bu yow boo waxee mu doon dara comme ci seytaane day fekk yow tamit maanaam ndigal yi la sëñ bi jox muy aslu bi maanaam nga xam ne léegi comme mooy matière première bi maanaam mooy li njëkk day fekk yow tamit maanaam nga mën ci téye bu dëgër di jaamu suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax day tax léegi maanaam yéene kenn ku ne rek maanaam ku ci feeñ rek am na fooy mën a jaar ba mën a jëflante ak moom te ndigal yi tamit ni ko sëñ bi waxee woon bu dee am na lenn loo xam ne maanaam moom ngeen dimbalee sa wax bi mooy ngeen di góorgóor ci ndigal yi te mbay tuuti comme tey mbay du tere te ñun fu ñu toll rek li ñuy sàkku mooy maanaam lu ñu gën a jàpp na suñu ndigal sa wax bi li tax mu gën a mën a téye suñu xel lu tax mu gën a téye suñu xol lu tax maanaam mu gën a mën a téye suñu ruu ba liñ ñu yéene loolu mën a jàppandi kon loolu mooy maanaam comme mooy lan mooy léegi jëfee ndigal yi bàyyi tere yi kon ñi ngi ñaan suñu borom maanaam saxal ñu ci ci ndigal yi te maanaam mboolem tere yi waaleykum salaam ñi ngi jégalu bu baax